yëkëti kaddu dafa jot motax anam yi ndan défé live sax defuñu ko tay ñu def ko ci benen anam da fay jaadu ci rew bu ñu nekké ci yenn jamono yi yenn ñaaw tefi bari fi lol day jaadu ñu yëkëti suñu kaddu wax ak askan bi yépp ndax liñu def barki dembo njaay tek lexo ki nga xamne modou Ousmane Diagne bu mafia kacc kacc kep ku nekul nafiq neko nit ko xamne do wax ka tu deug nga japp ne lepp luy am ci adina yalla rek ka fi nek kenen neku kon da fay jaadu nit di wax deug ci aqulay taala xamene teguñu ko ci ben base bu legal deug nañ avocat maître Bamba Cissé mu wax ndaxte liñuy jitt Ousmane Diagne modi fan ye ci ginnaw dañu gis ne amna journaux yu beuri yo xamne kuy waxal yalla ta yalla tax sénégalais xamnañ ne duñu jëlé ci sen ñaar fukki dërëm diko jëndé ben journal ndaxte liñuy joxé ci xibaar mengo wul ak li sénégalais di dund ak li nekk deug la preuve buñ doon sukkandiku ci presse rek yewi askan wi du am résultat yi nga xamne mom la am ci élection législative yi ñu genn boy nak en guise de représailles jël ay unu journaux di ci bind lenen ñukoy tumal Ousmane Diagne te amuñ ci benn firnde li ci gëna graw modi Ousmane Diagne mom amul benn journal bu ko porter plainte nommément ne Ousmane Diagne mo jël suñu unu journal changer ko def ci lenen procureur mo auto saisiro khalat ne faw ñu tek loxo Ousmane Diagne dene du neugule ñu def ko ñeekon nañ ko fi convoquer Serigne Bassirou Gueye ci bopam bam nekké procureur de la république moko fi convoquer won nangu portable yobou ko dik entendre ko confisquer li nga xamne modi téléphone parce que bobu mafia kacc kacc bi juddou jaaxal len ci réseaux sociaux mafia kacc kacc bi mu neex len mu naqadi len slogan bi ben la Macky Sall moma waxone ci émission buma sekkone ak mom né la magie du clic fera face à la toute puissance du flic et du fric la magie du clic fera face à la toute puissance du flic et du fric yalla nangul ko lox joju mu dal ci kawam mom lu gis na nguur gi nguuru katch la ak nguuru satch mafia katch katch juddu ne la mafia katch katch fera face à la toute puissance du katch moy ay fen et du satch moy alalu rew mi ni luba lolu dañu fogné sax ay ngandem groupe le yu reré yu graw yo xamné dañuy def alors que ay boy la yo xamné japp nañ né war nañu contribuer ci rewum Sénégal numuy doxé ñu ne dañuy indi sen participation du réseau du groupe nam amna ay ndaw yi ci xamanté mais ku nekk fa nga nekk yaang fay def liggéey bi nga wara def jappé sa bop mafia kacc kacc moone ñom ñi ngi jël ay millions yu bari lool
diko fay ay xalé ñu nekk ci réseaux sociaux yi waye yalla def nak ñu ñoo ñamuñu xam xam saga rek lañuy def yalna ma yalla mussel ci jur dom bo xamne amul ben xam xam luddul saga yag na la xalé yi saga ak ñi wax yu bon mom defa na nañ méré sen papa ak sen yaay ndax ñooñu bañu lekkolo mo neexutoon parce que yalla nañu yalla mussel ci jur dom bo xamne saga rek lañ koy fayé ñom ñi ngi am ay nit ay boy den fay ñuy saga sagal pap ale sagal sonko sonko saga ngoko saga yayam saga papam saga general waxal ko lu ne teewul buñ démé ci élection résultat yi gën ko favorable kon ngeen xamné sen yoon wo ngeen jaar baxul set len beret dañuy fay boy fay ay xalé ñom sen biir xalé di sagante ñom ci groupe APR groupe gouvernement bi mafia kakkak nak lepp lu muy genné moy sa bu Macky Sall waxé mengo wul ak lamu waxon ñu var ko muy dëgg gu wër peng ñu waxante dëgg bay nafiq gi rémi lu ko yak nafiq ci la bok kenn du wax nak ah kenn du wax wet nañu lol ci wax ci mais din ko kunde do wax dañ bay suñu war ndax gëm ne rémi bayu kenn momuko ndayu kenn momuko sénégalais bune am nga ci wal war nga ci bay sa war impact mafia kacc kacc bi nak mo len jaaxal ba Macky Sall day teud gudi sax digent réseaux sociaux sa bu waxe wax réseaux sociaux té réseaux sociaux rek lay wër boko fekk mi ak téléphone am di kacc kacc lepp lo ci duggal xam na ko dégg nako Ousmane Diagne da ngeen ko togn waaw xalé yi jël une enquête bima wara won bi passé def ci photo Ousmane Sonko est ce que koku man na len jappé ay xalé patriote duñu patriote dé procureur dama né da nga taxawé wét da nga jeng ba jaxat parce que xalé yoyu jël une enquête def ci photo montage Ousmane Sonko mu def yaramu nen ñu né c'est des photos nu yu Adji Sarr joxé xam nga ñoñu bokku ñu ci mafia kacc kacc bokkuñu ci les patriotes lutax jappi won ñooñu lutax jappi won ñooñu waye nak damay wax ak man xalé yi jappé seen bop mafia kacc kacc mo dor du lay wax Macky Sall vient de faire une déclaration de guerre en bonne et due forme Macky Sall vient de faire une déclaration de guerre en bonne et due forme par rapport ak ñi jappé seen bop mafia kacc kacc kon dama japp né lepp lo xamné ñing ko den génné diko wër buñ ci def ben ku nekk na ci def fukk parce que réew mi liñ fi xex dafa yomb démocratie justice bayyi tejé bi bayyi réew bi bay sacc xalisu rew mi lolou ku ci andul da nga djubul la riposte doit être proportionnelle bañu rendre compte né Ousmane Diagne biñu japp amul jariñ manam Ousmane Diagne biñu japp tek ko loxo amul jariñ may artu nak procureur Ousmane Diagne est asthmatique. Ousmane Diagne est asthmatique. Ousmane Diagne est asthmatique. Xoma yeen condition de détention ngeen ko dougal. Bokande yow mi yor administration pénitentiaire. Dama leni wax na len Ousmane Diagne est asthmatique. Lepp lu ko dal ci kasso bi yeen ay responsable. Parce que japp nañ na yeen ray nit du dara ci yeen François Mankabo gi ne koy joy ba tay parce que Macky Sall mom japp na li régler problème sénégalais yépp moy japp nit dougal kasso lo dougal nit kasso ding ko mësa genn té bu genné gëna radicaliser wu contre yow Macky yow lu tok mëno wut jam yow lu la gaay wat fi ben misal la la ci jox ba ngay joxe décision ne pour ñu def sous contrôle judiciaire Ousmane Sonko xam nga lo lo ci djiblu won
bur Ousmane Sonko baña def tourné ci diaspora bi parce que xam nga né diaspora bi dañ la wan ginnaw waccu lool nga ci do tay ji Ousmane Sonko demul ci diaspora bi 2021 mars 2021 ba tay nga teyeku teewul élection législative ñafal ba mu sap lan la won ci diaspora bi kon nga xamné problème bi du fofu xolatal sa bop xolatal say nit gëmuñu loolul xar fa fofu ak fétiche pour won len né len lepp loléni teug lepp loléni def xam nañ ko yegg nañ ko ñun dañ leni yeddu parce que avant dañ tok ni croiser les bras dédé dañ leni yegg yeddu jëlé ngeen Mauritanie sëri wéddi len indi ko fi Sénégal taw manifestation opposition bi indi ko fi Sénégal nako len mu ligintel len pour opposition bi baña marche bobu ñu reporter señ bi wax len dama lay wax sax len señ bi wax peut-être dir na len yeen seen biir sax amna nit ñoo xamni ñu seen biir mais dañ len jéppi señ bi ci bopam na len defena dal marche bi opposition bi bëgg def du am ngeen sar xol di depp di dal saraxé rendi xar nak bay lepp luy naw fokk na lool la won fokk da nga xamul ne degré de responsabilité bu ci nek ci man ak samay morom amna ay homme d'affaires yu wax man mi bokku na ci ñu wax opposition bi marche bi tegg leen ko ci souf amul ndari ndax bo leen fi genné comme Macky Sall nim ko diggé den fi ray ay doomu sénégalais bañu jeex man bokku na ci nit wax né marche bi nañ ko bayyi ci souf bonne volonté dugg ci wax yeen ngeen fogg na nak way parce que serigne bi duggal fi genn fi fogg len na ci mystique cene même serigne bi ngeen jëlé Mauritanie laaj ngeen ko ci législative mu na len do len egg 90 bu gorgoro ba gorgorlu 80 yu tek touti ngeen ni am amna wala amul serigne bi fan 50 millions ngeen ko fay putu din nak amna ci sen xarfa fu fay ngeen ni def jëmele ko ci nit ñi di febar lo nit ñi mo na len 80 te sax amul len 80 en réalité Macky Sall yow xam nga bu baaxa baax ne les résultats réels moy 74 députés ngeen am 74 députés pile poil ngeen am voilà les vrais résultats lolou mo indi ngeen gonfler les chiffres de foudre pour grignoter des députés sur proportionnel sac gu reuy yeen xam ngeen ne 74 députés passé wu len 8 ci top da ngeen gonfler ci foudre sac gu reuy légi nak sen serigne bobu mom ngeen ni deglu parce que li ngeen ni nas palé modi no leni jappé Ousmane Sonko au mois de septembre ak procès bi no len koy wajé bo len paré ci lolu yene ngi djublu ci Barthélemy Diaz parce que Macky dafa né même suma nekul candidat c'est tout sauf Ousmane Sonko en 2024 bo len paré Barthélemy Diaz mais lolu ay pexé nit la ana pexé yalla yalla fo len ko duggal ci mbir mi gemu len ko yeen mais ñun gem nañ wax mu yegg sax yalla la neex té tumay wax lolu waxumako pour patrioti ragal wala dara au contraire dama na len sen leader lo len gëna mëna organiser wu gën len organiser wu gën len déterminer wu wajal sen bop bu baaxa baax parce que Sonko da na wax mortel combat bi c'est le combat final kenn ay dund wala kenn ay dé
donc patriote fogué jog sen bop information la leni jox balé lol ngeen ni teug serigne bi nak mo na xaar len mu jox len date bek heure bu wer bu ba lol yeb jek nañ benen mbir bi ma bëgg addu dama xakataay retat man bama gisé ay setat alsal ablay daouda diallo farba ngom abdoulay daouda diallo ba nga yoré économie sénégalaise ba légui muso tok def débat bu sérieux ci département bu ñu la yor politique rek motax ñu gis la nga genn xana mo xam xam bi dama rétam kakataay bama gisé donc ay ré jappuma mo xol né wañi lan lañuy def ni lan lañuy wax ni way da noy stigmatiser li nga xamné modi ki de fouta dañoo wax li fouta di wax lolu mais ay ré jappuma ay fenni nén nak ndax dam leen ngeen deglu conférence de presse man sonko bi né bu kenn tuddu nit ñu dëkk fouta kenn responsable politique ñoo def seeni njuj njaaj kon bu kenn tuddu ñi dëkk ci fouta sacci gi ña nekk ci politique ñoko dëgg ñu na da leen stigmatiser waye ni ba ngeen xeyé suba tel fi ne sonko rebelle la parce qu'il est de la Casamance de stigmatisation ba ngeen xeyé fi ne Guy Marie Sagna rebelle la parce que dafa nek zone sud ba ngeen xeyé fi ne ñi and ak passé bi yépp ay rebelle lañ amu fi togu len fi ne sérér yi ak tukulor yi buñu fatalé Macky Sall rek mu gagné lolou du stigmatisation lolou du ethnicisme né da ngeen koy faté parce que bo len bëggé wax waxi dof waxi kata kayne and ak ay farimata bandax lu na neex ngeen di wax mais yalla moy atté da ngeen wéri nu gëcc sacc gi dafa lèr nañ Abdoul Mbaye kenn gënu ko sérieux dans le traitement de l'information l'ancien premier ministre brillant banquier c'est le premier ministre amna poste bu mu def reprendre ci ben doctorat bu tuddu Ndiaga Gueye bu joxe ay chiffres yo xamne munu len ko weddi en 10 ans Podor mi ngi yok a connu une augmentation de 80248 électeurs en 10 ans fukki atu yalla Podor yok ci 80248 électeurs population bi tollu ci 60000 yokku ci 60653 habitants en 10 ans électeur yi gëna yokku habitants yi nga comparer ko Dakar bi am une augmentation de sa population de 382716 habitants ñu né Dakar 5042 électeurs dongo fi yokku dégulen ma dé Podor ñu né 60553 habitants fa yok ñu né 80248 électeurs fa yok Dakar am 382716 électeurs habitants yu fi yok ñu né 5042 électeurs rek fa yok Podor ngo sacc ga ngo matam amone 100931 électeurs en 2012. En 2022, moi, 152229 électeurs pour une population de 283976 en 2011 et de 368601 habitants en 2021. Manou nek Satchigangu fofu da ngay gis en 10 ans variation nombre d'électeurs matam bi nek ci 51
298. La population augmente de 84 625. C'est pas possible. Ce qu'on dit cartésien, Damal Mbaké, en 10 ans, le nombre d'électeurs a augmenté de 85 985. Pourtant, la population est de 396 920 habitants. Quoi là, dañuy jël ay paramètres rek wal leen li ngeen wax luma bëgg wax xépp c'est du vol abominable. Ils le savent très bien, toute honte pue ñom xam nañ ko. Macky Sall xam na ci bopam ne mom 74 députés la. Tax waye man pap ale lima leni ñaan bu len introduire recours fait ndax bala may dé saytane yi di jay républicain di jay wax oui pour respecter les institutions, mais quelle institution incarnée par quel homme? Quand on parle des institutions, cela suppose de véritables institutions incarnées par des hommes dignes, honnêtes, qui ont le sens de l'honneur et de la morale. Ñi xamne dañuy dé té mu gaaw lool nak légui nit ñu digne, ñu honnête, ñu courageux, ñoo du am le sens de l'honneur, ñuy incarner li nga xamne ñoy incarner bobu institution yi. Nga am yaakar ne nit ñi buma démé jox leen li ma len wara jox den atté sen akulay taala ndax gëm nañu yalla gëm nañu dé waye nga dem ci institution yo xamna pay fa nek dé len dessé bi c'est des jouisseurs de bien matériel kilo yap bu baax mënuñu ko lek ndax sen santé maytul ak waté lañu gëna mëna jouir des bien matériel ko nga fogné dina atté deug. Kan mo am yaakar conseil constitutionnel atté dara lo xamné gëm ngeen na conseil constitutionnel ni bi ñi am on a de grands juges magistrats comme ñu ko xamé won taway kéba may ay ponkal yoyu lu am le sens de l'honneur, ñu digne, ñu honnête, ñu am moralité, ñu xamne dañuy dé suba di sakku wayu rafet. Fokk na conseil constitutionnel bi lolu déjà sénégalais falé wul sax conseil constitutionnel la. Macky Sall bu ko nexé mu tass ko son problème. Man dama né il faut afficher un total mépris par rapport à ce conseil constitutionnel. Bayilé nak ak sen conscience ndax déjà ñom sept juges rayagum nañ ñent sénégalais. Ils ont tué 4 sénégalais bañ jëlé sen décision bi ñuy jël bu bon ba ndax lan Macky Sall la leen menacé. Jërul duggal ben recours, il faut afficher un mépris total wala leen tekki wu leen dara faalé wu leen def leen lu leen neex yena xam toutil leen sewal leen ne leen nous considérons pas comme des personnes qui ont le sens de l'honneur. Benen bir bi nak dafa simple deg na ciow li tay ji ci réseaux sociaux député bi dina dem député bi dina rejoindre Macky Sall mais gars c'est facile bu leen fi nek di wax amna ñu djub ak Macky Sall bu yaak amna ño xamne musu ñu am problème ak Macky Sall ni ngi def ni xama yagon na len wax fi ne amna ño xamne dañu créer parti politique pour am ben obstacle pour ku len laaju fogné politique bi le après ñu mëna lek sen money lek sen xaliss mais li deug ba nek deug ma wax ko fi député bu taxaw wax li ngay wax ba paré nga dem xey and ak Macky Sall defal li ngay def nak mais amna liberté na jam nga amna liberté na traître nga dina def luma neex té kenn du apprécier man lima def munu lek ku ko def
ne jam nga traître nga sénégalais constaté et puis c'est très bien pour que sénégal l'air on sait qui fait quoi bon quand mo nek quand mafieux bi nga xamné ray nit parente lu re dogu nañ ci pour lolu kon lamay wax rek te xama Macky Sall neena ko mom dama melni yalla lu xulu ay ba may ñew fi mbënd mi inondation yi dakar yépp inondé plan décennal 750 milliards def ko ko ci ya ko wax de rek le nana problème mbënd bi ban dëkk ban capital dama ne yalla nga xulu pont bi ma defar karapit boy medu bi dugu ki ndox rombu fa rek pont bi map goudro bepp map yalla wonna na man kenn duma jaay affaireu prek yoy defal li ngay def rek na pat kon dama ne benen bir bi nak ma yewi walu protocole lañu ci lire lo na len protocole bi leer na nañ lañu wax ci protocole bi defena suma ko yore fi sax ma xol protocole bi amone protocole bi dafa leer nañ lañ wax legi nak buñu démé ba assemblée nationale on va constater kan mo respecté protocole bi ak kuko respecté wul buñu xolé lolu ba paré nak kuko respecté wul ñu na la yow yaay traître yaay jam mu neex la mu nakadi la tay dom buñu rombé xamna papay traître la ñam ta jabar bu rigo xamna jëkëru traître la am say xarit xamna xaritu traître la ñam parce que gor ci wax ja sama mam ju baax ci Seigne Abdou Allah daana na nit bu lo waxe reñ ba deewon ay cadeau mingu jeufam japp gorongo kon nek fi assemblée bi def calculer ñu ñu sax baye Macky Sall mais Macky Sall mu neex ko mu nakadiko yalla atté nañu ak mom de toute l'histoire politique du Sénégal c'est le seul président de la République de Watt jusqu'à 5 ans. C'est le premier président de la République à être humilié dans des législatives. Lol nak nam koy régler waxna len may ay remaniement ay choix ay nitam man duma ci top diaspora bi encore félicitations lama len waxone def ngeen ko wote ngeen tak ngeen ci rip xex ngeen li nak premier combat xam yenen combat yu ñew xam yenen combat moy lan xar kanamu senegal lañ bëgg mu changer mu am démocratie am justice bo xamné juge dañuy am le sens de l'honneur di atti dëgg di ko tek ci kaw ay texte ay loi yu leer nañ duñu am ay xam nga dafa am général ak général duñu am ay ñi jité gendarmerie yo xamné ray nit lañ fi nekké ñi jité police ño xamné ray nit torturer nit lañ fi nekké lolu kuko fi def ñu atté la tek la ci yoon ñu dënk la xalisu askan bi nga sacc ko lolu timit fi jeex combat yoy lañuy mëné ak kuko mëna incarner néna len man xamné mer ben homme politique nga gëm xam ben homme politique la gëm ben xama kat ku wax yor jëf mu mengu mais wax rek Macky Sall lan lañu waxul ouais j'ai fait entrer les corps de contrôle au niveau du palais ils vont tout faire lan lañu waxul lu né tay ba mu tollo ci jëf mengon kon man da nga fogg na man wax yu homme politique dina tax ma japp ci non wax manal ok bien noté à l'œuvre. Je vais juger. Kon diaspora gatché ngalama yeen. Kontan nañu yeen. Tarop. Bu baakha baakha baax. Sénégalais yépp nak
def ngeen li ngeen wara def ñom sacc nañ mais yeen li bëgg la defay re ngeen di gelle résultat gelle armée bi yépp takal leen seen affaire yu ñuul yoyu anti émeute yoyu ñuy dibi fo robbu ci melni med bi muy xeyñ dibi ndax seen yaram yi ñuy togg muy xeyñ dibi ndax ñom sénégalais top towul leen faalé wul leen romblé ni di doxé sen soxla ma ñaan non nak tomato ben gi manako xol ni di dibi sen bop ci bedd bi ñi na dem togi xexuñu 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 de genn char yi genn lool nak xam wax na len dafa am général ku def école de guerre xam yenn affaire yi nek un vrai général bu xex bu la joxé ay commandement ay gendarmerie ak ay police yoy da ngay am da ngay xam ta de réflexion xam lan moko jar ak lu ko jarul xol fichi nokay analyser mais sinon boko xamul bu ne picci ngi ne di ñew sax ngay indi char de combat ak ay blende ak lepp Macky Sall romb na ba le passé buntu keur xam ci nga tek fofu am ben ndari bu la nexé nga privatiser code bobu wala ni nek ni sénégalais ernuy lañu régler suñu problème té dinañ ko régler bo xamné riw mi di ngeen ko tik ci yoon ngir yalla gënon te wutal jamm ni nitu fitte nitu pa mais c'est pas vrai xalé yi nga japp pour la ban jari libéré man ngay mu ñibi kërëb wax na len il est asthmatique lu ko dal yeen di sant ñep di gërëm ñep di jéggalu defuñu ko won condition mais wax mo jotone dañu nekkon ci yenn bëre bi mëna won xaar ñu yëkëti kaddu yi rek jaglel ko suñu followers yi ñuy déglu ñu ñep ak famille bay ñep diko yaatal bu baaxa baax di sant ñep di gërëm ñep jërëngeen jëf.